bi ñu yóbboo Seydina Yusufa Misra nag doon ko fa jaay premier ministre bu Misra bi mu ko gisee ñu koy wax Al-Aziz moom moo dem gis Seydina Yusufa waaye bi mu ko gisee rek daa am lool ci moom cofeel yàlla dogal mu bëgg ko bi mu ko jëndee nag di wax soxnaam Sidi Suleyxa naan ko nan ko yar mu nekk sunu doom ginnaaw amuñu doom ëllëg xëy na mu jariñ. si noonu nag la premier ministre bi ñuy wax Al-Aziz ak soxnaam Suleyxa ñu yar yonent yàlla Yusufa alayhi salaam ba mu nekk mag waaye nag Seydina Yusufa yàlla may ko ab taar bu yéeme defal ko tamit waxyu boole ko mu bokk si yonent yi waaye ki nga xam ne mooy soxna si Al-Aziz nag ñu koy wax Suleyxa daal di wóolu Seydina Yusufa si néegam ba mu ñëw di ko xiirtal si boppam waaye Seydina Yusufa alayhi salaam daal di ko xamal da ko day jëf jooju duma ko def ndax yow kat yaay soxna ki nga xam ne mooy sama kilifa yar ma te yow tamit yaa ma yar ba ma màgg. Suleyxa nag daal dina ko li ma bëgg boo ko deful dinaa la indil ay problème daal dina ko lan ma sikk si man ba tax li ma la digal nga bañ kaa def. yonent yàlla Yusufa alayhi salaam ne ko dara sikkul si yow waaye li nga bëgg de su ma ko defee dinaa mooy yàlla te man nag doo mooy yàlla mukk. premier ministre bi nag muy Al-Aziz bi mu toogee ba mu yàgg muy dem di xooli Suleyxa waaye ba mu àggee dañoo fekk ñu tëj bunt bi mu fëgg bi mu fëggee nag Suleyxa tijjil ko tàmbali di jooy naan ko Yusufa mii day moo ma doon sàkku. buur bi daan ne ko loolu am na mu ne ko waaw mu ne ko loolu day bu fekkee am na dinaa ko mbugal mu taratar waaye nag ki nga xamante ni nii mooy ànd ak Al-Aziz seen secrétaire bi moo ne ko bala ngaa jël benn dogal day nanga laaj Yusufa mu wax ba pare. buur bi daan na kon aywa yéen garde corps yi indi leen ma Yusufa léegi bi ñu indee Seydina Yusufa nag Al-Aziz laaj ko ne ko lan mooy sa seede yonent yàlla Yusufa ne ko man de liir bu ndaw bi mooy sama seede. buur bi daan na ko ab liir nan lay waxee mu daal ne ko dina wax nag si kàttanu yàlla. xale bi nag daal di wax daal ne xool leen mbubb yonent yàlla Yusufa alayhi salaam su fekkee dafa xottikoo si kanam ngeen xam ne moo tooñ su fekkee xottikoo si ginnaaw nag ngeen xam ne moom lañ tooñ. waaye biñ xoolee mbubb yonent yàlla Yusufa alayhi salaam ñu gis mu xottikoo si ginnaaw Al-Aziz nag daal ne ko yow yaa am dëgg daal di wax soxnaam Suleyxa daal ne ko na nga jéggalu si bi nga xam ne def nga ko. waaye moom premier ministre bi nag mu daal di jaaxle ndax xamul nan la war a def ndax bis bu fasee soxnaam wala mu génne yonent yàlla Yusufa waa dëkk bi danañ xam lu xew daal di nag obligé ngir bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp ñu nekk si pale bi. waaye xibaar bi nag daal tas ci lu gaaw waa dëkk bépp yegg ko ba ki nga xam ne mooy jabari Al-Aziz jaam bi ñëw di ko wax naan ko waa dëkk bépp moom la ñuy nettali ndaxte dama génnoon rek di doxantu waaye ñëpp laa dégg ñu koy waxtaane. bu daal ne ko nag ñoom dañoo xamut waaye bu nekkoon si place bi ma nekk ba raw li ma def danañ ko def. daane ko loolu nag dinaa leen ko wan ban teg seen bët. daane ko demal nga dajaleel ma waa dëkk bi mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi ñoom ñëpp di soxnay kilifa yi bool bàyyi kenn ñoom ñëpp ne leen invité naa leen sama kër. yow mi doon seetaan vidéo bi ñi ngi lay wax ne la nga dem ca YouTube nga tàppe Bichra TV ñoo ni la ko nga abonné di mën a am bépp vidéo bu ñu dugal rawatina vidéo yi Serigne Bassirou Mbacké Khelcom kon gaaw leen dem abonné te bës kolos bi di mën a am bépp vidéo